dañuy ànd ci xaaj bu mujj bi ci page spéciale di yóbbalu bés bi. Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaara la mas naa wax Sëriñ Maalik Baasin Si radiyallahu taala anhu, xam nga ngoccantal? mu ne ko déedéet. mu ne ko mooy bu buur xare ba daq loolee muy neexal ña gënoon a jàmbaare ca xare ba. sëriñ bi ne ko loolee amel naa ko képp kuy jàng sama xasiida yi bu ëllëgee bis penc ba. mbokk yi lañ leen indiloon tey ci Actu 28 bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak sunu chaîne M28 News di leen dig daje ba dimanche bi ñu jëm incha allah di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.